ino kainak yon bayirim jaga oxena mota gore gar yo njabe jaka ke yo sas yon bambar jem ongi jodaro ngandiyam se na hoyte gar yo njabe jaka ke yo sas yon bambar jem ongi jodaro ngandiyam se na hoyte gar yo njabe jaka ke yo sas yon bambar jem ongi jodaro ngandiyam se na hoyte asalaamaaleykum mbokki internautes yi di leen nuyu bu baax di leen ziar di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info du nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp du nuyu suma sëriñ notre responsable moral bu daayira Moustarchidine du nuyu kilifa diine yëpp di ñaan réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm kon tey nag ñu ngi fii si Géejawaay ñëw seet si Lamine min ngeen ko suñuy écran gannaaw nag kon nañ koy defee chaque jour rek heure bu combat amee ñu ñëw waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom mooy ci combat yi démb nag gis nañ école de lutte Balla Gaye 3 personnes ñoo ci doon bëre yàlla def ni ñoom ñett ñëpp a daan combat guy gi ki nga xamante ne moom mooy Ada Fass ñu gis combat ba nu mu demee Gris Bordeaux Ama Baldé dañ koy bàyyi bu nuyoo ñu dugg si waxtaan ñu ngi lay ziar Lamine. Fatma Dia maa ngi lay fay di nuyu monde entier di baalu ñëpp àq tey baal ñëpp àq di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg di ko ñaanal axlu làmb yëpp di ko ñaanal Géejawaay di ko ñaanal làmb Fall gii nga ma fekk muy bërëbu liggéeykaay bi tamit. nuyoo bi am na solo mais tey instant bi daa mel ni da nga sawar de. dama sawar. non sawar comme nan non du loolu sax gars yi démb gars yi exploit yooyu rek lañ gis mais am na leneen lu ko fi jiitu woon mais lépp liggéey la rek liggéey bu jaar yoon rek ak sérieux rek. mais bu ñëwee ci combat Gackou 2 fa laay njëkkee gis nañ démb mu def benn exploit maa ngi naan ko sax meilleure chute de l'année ñu gis ni mu daanee chute bi ñi naan Sa Thiès Eumeu Sène indiwaat nañ sax beneen combat su ma juumul ban combat lañ indiwaat am na beneen combat bu ñu indi Jackson Sokh ñu gis exploit la def démb ci poids lourd poids léger. poids lourd poids léger comme démb Gackou moo ëpp doole xam nga tey ji li ñuy wax rek yaram poids ak doole ba léegi bokkul Fatma Dia Gackou teg naa ko ay coono de billaahi wallaahi teg naa ko ay coono yu méttee métti yéegloo naa koy din soloo naa ko rulaat loo naa ko njaabu gololoo Gackou loo xalaat luy maye résistance rek liggéey na ko démb résistance moo feeñ ci action boobu Gackou macha allah bërekat soo ko amee xam nga looy def fexeel mu pare physiquement rek te loolu laa def ci moom démb Gackou nu mu daanee mbër rek bettu ma parce que xam naa bëre bi ne ci moom fu mu jëm ay moroomam a ngi fi ay naataangoom a ngi fi làmb ji moom léegi yow xam nga ne amatul choix léegi làmb ji léegi amateur ak xaalis mooy boole ku ko làmb booleel rek mu bëre. ndigal armée kon ni ma ko wax démb moo dox combat bi moo ko wax moo bëre kon ni mu ko waxee nee na moo bëre moo daan. moo dox combat bi moo taamu armée moo bëre moo joxe boppam combat bi da cay joxe boppam te sikki saakoow ci ñu teg ko liñ ko war a teg defloo ko liñ ko war a def lépp yomb ko rek moom it ndam li. beneen bi mooy ba dañoo ñëw ci yeneen combat yi Papa Boy Djiné Tapha Gueye 2 ñu gis nag déception totale la ñu am parce que jàpp nañu Papa Boy Djiné ak lu mënti xew dafa waroon daan ki nga xamante ni moom mooy Tapha Gueye 2 combat boobu nan nga ko gisee. làmb la woon rek comme làmb yëpp mais man daal comprendre rootuma moom wax dëgg yàlla mbiru papa jaaxal na ma torop xaw ma la ndax su dee entraînement def na ko coono yi muy daj def na ko mais man daal mënatuma ci Fatma Dia démb biñ ko daane sax waxoon ba léegi waxuma ci débat wu ma ci billaay wallaay xaw ma sax lu ma lay wax billaay mënu ma la wax yéy mënu ma ci déggoo la mënu ma ci yéy mënu ma ci yàbb xamatuma sax ndax démb neewoon naa ak lu mënti xew papa day daan démb man dama gëmoon day daan démb mais lii moom xamatuma sax. rien à dire kon dañuy bàyyi combat boobu ñu ñëw nag ci combat Gouye Gui Ada Fass mu ne combat boo xam te ne maa yow dañ cee waxtaanoon donte Géejawaay nga dëkk mais ñu gis coow li bari na ci état physique Gouye Gui
entraîné wul contagul en tant que coach coow li bari na mais dañuy waxtaan état physique Gouye Gui nan ko. waaw xam nga nit moom damay bëgg looy wax rek na ngay wax loo wóor ndax micro dafa doy waar ndax Gouye Gui defe naa avant combat laaj nañ ma laaj man leen gisuma ko xaw ma ci lu mu nekk nit soo ko gisul xamoo ci lu mu ne mënoo communiquer ci moom loo ci communiquer da ngay juum li nga mën mooy ñaanal ko rek mais wax dëgg yàlla démb bi mu simmee ko da ngay xam ne Gouye Gui mii du woon Gouye Gui bi mu simmee ko da ngay xam ne du woon Gouye Gui mii moo ñëw quoi ndax séntu woon nañ leneen si Gouye Gui loolu après à la fin guddi gi laa gis mu génn ay ordonnance am génn ne xamal na ni nit ñi dafa feebaroon mais Gouye Gui su ko waxul woon sax ku ko xam-xam ne kii parewul woon pour daan si démb. mais est-ce que combat bu toll nii ñu gis da waroon relancer wu ci Ada Fass tey Gouye Gui bu feebaroon est-ce que warul reporter combat bi ba mu gën a wér ndax gis nañ combat ak Reug Reug loolu la woon feebar tey mu feebar di ko nëbb tey mu dem ba lii am ci est-ce que tamit loolu jaadu woon. du yoon Gouye Gui waru woon bëri démb ak lu mënti xew. làmb moom métti na trop préparation yi métti na lépp métti na mais am na yenn yoo xam ne nii bu la ko dara jaral quoi di sacrifier sa bopp démb Gouye Gui daa sacrifier boppam quoi parewul da nga koy xool xam ne kii déggoo ma Gouye Gui indiwul dara démb indiwul dara dafa sacrifier boppam xaw pour sauver bis bi wala bëggoon libérer wu si combat bi mais dara jaru ko ci woon quoi na xoolaat daal na jël temps am xam ne làmb jeexagul na jéem a faju comme li mu wax xoolaat yaramam su gisul ni mënul dem mu bàyyi su gisee ni mën naa dem mu bëriwaat ndax sport mën na lu ne. Ada Fass lan ngay wax ci Ada Fass. amul dara lu may wax loolu di ko féliciter rek di ko ñaanal ndam li yàlla na ko jég na gën a waajaat rek xam ne moom affaire yi moom sooy daan di gën a dugg fu metti rek loolu la rek. léegi dañ ko mën a combat royal lay xaar loolu nan nga ko gisee en tant que coach. non mënul bëre combat royal moom bëree gu fi non mënul nekk ndax daana gu fi wala tolloo gu fi fu muy bëreeg ñooñu nag wax dëgg yàlla. déggoo la non Ada Fass ay adversaire am ci kanam yu bari na Ada Fass ñi mu war a mën a bëreel bari na Ada Fass dese na ko ay ñetti combat ñeent sax balaa muy wax waxi combat royal kon combat royal léegi yu gën a yomb de. combat ak Eumeu Sène noo gisee. lamb la rek grand contre petit lañ wax mën nañoo bëri mais man Ada Fass su ma doon promoteur combat mook Alioune Seye 2 laay tëgg. Ada Fass Alioune Seye 2. waaw ndax Alioune Seye 2 Eumeu Sène la soxla moom it Eumeu Sène la soxla nañ teg foofu ku daan Eumeu Sène jël la Alioune Seye warta bañ Ada Fass damay wax rek dëgg te yàlla tax warul bañ Ada Fass te Ada Fass mënul bañ Ada Fass sax waxuma waxi bañ moom su Alioune Seye bañul du bañ. da nga jàpp ne Ada Fass dafa teel ci combat royal. non dafa teel non déggool ma la dafa teel Eumeu Sène sax man dama gisoon mook Alioune Seye ndax Alioune Seye yegg na si cour bi te boobu ba léegi victoire yi mu tegle ak naataangoo yi ñi mu bëreel mooy loolu mais man su ma doon promoteur laa bëgg tàng làmb ju neex ñëpp guy si Ada Fass Alioune Seye laay tëgg. Zoss Liss Ndiago combat boobu nan ko gisee noo gisee Liss. l'expérience face à la jeunesse la rek léewtoo nañ Liss Ndiago liir na Zoss corosé bi mu jël nag keneen ku mu ko jëloon da ngay daanu ndax da ko waaw ndax tey ji Zoss bàyyiwul xel droite ba sa ginnaaw daa bàyyi woon loxo gauche bi de toro moo tax bi ko booy bi miimee mu yaakaar droite ba booy bi indi droite bi te fii moom sa waay dafa sensible si nit quoi maa ngi koy encouragé rek te koy xamal Zoss moom am na fi bis bu nekk te dóor ñu dóor nañ ko mu daan lu bees si moom na defarwaat rek liggéeyaat xam ne yàlla jeexul di féliciter tamit kii Liss Ndiago di ko ñaanal ndam li yàlla na ko jig ah Liss Ama man non loolu daa mën a ne loolu mënul ne na yit Fatma non kon Liss fu mu jëm. non mais yow too taxawee yàq sama waxtaan am ay Liss Ndiago Ama Baldé lan luy loolu kan moom moo wax rek li mu bëgg. moom moo ne Ama Baldé la bëgg non waxu ko de bon Liss wax ko. non xëy na da koo wax nii pour kii rek mais dese pour dese na quoi non du question pour neexal am na droit laaj ko mais dese na quoi. Liss ak Ada Fass combat boobu dégg nga tamit lu mu wax. yooyu yëpp làmb la yooyu yëpp làmb ju logique la. waaw moog Ada Fass ak yooyu yëpp ay làmb yu logique lañ. am na yeneen combat yoo xamante ne war na koo mën a bëri fii. bëri na Liss bëri na ay adversaire de Zoss nag la daan Zoss nag taxul du mooy loolu ni yegg na ndax soo xoolee Zoss kañ la gëj a daan si làmb. man daal su ma sañoon booy bu ci escalier daal ba bëri teel a yegg am dugg foo xam ne waroo faa dugg da ngay replier wu waat rek. jéem a bëri say morom ba mu jeex moo ëpp solo nga xam ne wàccaat du la yomb comme ni ñoom Ama Baldé def ay Ama Baldé yi mënuñoo wàccaat ci làmb
waaw comme su ma nee wàccaat mooy yegg nañ ba pare ñoom ñooy mën a ñëw rek di jàpp loxo di yëkkati léegi naan la kaay ñu bëre ndax lan jeexal nañ seen morom yëpp. d'accord lan nga gisee Ama Baldé démb nu mu ñëwee stade. waaw dara liggéey rek liggéey moo gën a wóor lépp entraînement dafa wóor Ama Baldé koo gis xam ne physiquement pare na quoi entraîné na dañ na coono Ama Baldé ak Balla Gaye ñoo yem suñu amee 75% rek seen yaram mën nañoo daan ko de mën nañoo jeexal làmb ji yëpp waaw surtout ak suñu amee combat bu leen jaral noonu la demee nag Ama moom waaj na ko préparé na ko wax dëgg yàlla démb kontaan naa si moom ndax làmb affaire de góor la ak entraînement ak njàmbaar ak ngor te démb loolu moom la fa wane ndax gàllaaj géeg yëpp dëgg la ndax démb sëriñ bu ne woon téye nga loxo am Gris Bordeaux yi xam nga ni téewoo dara sëriñ bu ne woon téye nga loxo Ama yi téewoo dara démb entraînement moo fa feeñ ak njàmbaar moo tax mbër mu ma ciy digal dem leen liggéeyi laa leen di wax. non Gris amatul lu muy gañ ci làmb wax dëgg yàlla démb tamit amul gàcce ndax Ama Baldé moo ko dóor dafa gaañu par abandon du gàcce loolu moom mën na dal ku ne na defarwaat rek. nekkaat seen ndax Gris moom comme li mu doon wax moo ëpp adversaire si làmb ji. d'accord mais gis nañ ki nga xam te ne moom mooy Ama Baldé bett ñëpp ko ni ko père Bécaye waxee ñëpp dañ ko doon jox favori ci bëre bi tey bu ñu indi xeex bi. déggoo li ma la Ama Baldé xale la dara weesoogu ko ci làmb lépp lu ñuy rectifié waat la nii mu ko bëree dem nii mu ko tegee ci yoon su si yokkaatee tuuti dina naqaree daan de. dina naqaree daan. d'accord ñu gis ko dem mu bëree daan. donte am na benn contrat bu ko lié ak Reug Reug mu ne combat boobu dafa sori ne Franc Eumeu Sène du moroomam nañ ko jox avance am ñu gis nag mu jur polémique ñii ne waru ko woon laaj Ama waru woon gestu di laaj Franc coow li bari na daal Pikine loolu nan nga ko gisee. non loolu xëy na ñoomi neen la rek mais Ama mooy bëre mooy fayeeku te Ama daa toll si làmb daa toll ci bëre toll si bëre te Ama fii mu toll nii la war a mën a profité ci lu baree bari. ndax làmb ji lu muy gën di dem am na yu bëri yoo xam dootoo ko mën wax day profité wax na dëgg na mën na ko jël ndax li tax mu laaj ko moom moo ko xam na ko jël ay morom lañ ñoom ñëpp Franc magul Ama magul Franc su ma doon jox tey ji soo doon joxe as sax mën nga taxaw soo demoon laaj sax ñu ne Franc moo mag Ama xale la sekk suñu borom a ko teel a yeggale fii rek. gis nañ Gris Bordeaux bëre daanu ñëpp ne combat ak Sa Thiès taxaw na donte yow yaay coach bi ndax xam naa ne ëllëg may tontu mais ñu gis Père Bécaye nee na combat boobu taxaw na. tey Gris Bordeaux ak Sa Thiès ñu gis combat bi ñëpp a ko bëggoon yow mii dama laa laaj nga ne ma Sa Thiès du jël Franc na xaar Gris Bordeaux loolu da nga xamoon ne ñoom ñaar combat bi day taxaw wala Lamine yow da nga jàppoon ne Sa Thiès ak Gris Bordeaux rek a war a bëri. non pour man taxawagul ndax su. non dama ne noonu Gris moo ma gënal. Gris su taxali koog Ama Baldé ba pare lu ci mënti xewit mooy loolu mais Ama laa ñaanaloon ndam mais dama ne la. combat boobu taxawagul su taxawoon man ma yëg ci dara mais déggaguma combat boobu fenn. mais tey supposons nga gisee combat boobu donte bëggoon. lamb ju neex la waat de lamb ju neex a neex la waat. doole ji mu indi ci combat ak Ama Baldé Sa Thiès mën na ko teg. waaw loolu day dara mais Gris daa sport rek Sa Thiès na dem liggéey waat rek wane boppam rek ndax Ama tey ji wane na leen ne affaire bi liggéey la rek Gris ku ci entraîné wul doo ko daan de. gaa ñu ngi koy sikkal di wax lii di wax lee mais ku ci liggéeyul doo ko daan de liggéey bu wow koŋ contact ba os joxe sa bopp sport de combat mënoo koy def te doo joxe sa bopp soo joxul sa bopp doo dem mënu ma da xaw damay jàppante ku am 140 kilos 150 maay entraîné sama bopp mënul ne da ngay joxe sa bopp ñu lay teg loo xam ne ni xalaatoo koo teg sa bopp loolu moo la koy may te Ama Baldé wax na ko neen dafa joxe boppam daa tëj page ibbi beneen page loolu mooy damaa nekkoon ak ay nit te joxuma leen bopp léegi dama leen a jox bopp jeex na moo tax démb làmb wane na boppam si côté boobu. léegi nag ñu démb mystique yi moo ñàkk làmb ji noonu. waaye mystique bi moom dama la wax sëriñ si moom xëy na loolu lu baaxul ku la neex dem si sëriñ ñaan mais daal li ma la mën a xamal entraînement moo gën a wóor entraînement daal moo gën a wóor yooyu yëpp. ñu jeexale ak yow le 21 juillet yéen a ngi ciy wàccaay bi. waa di ñaan wax dëgg yàlla dynamique de victoire yi ma nekk neex na trop sax Fatma Dia barke alxuraan ndax comme li ñuy wax rek c'est moi le benjamin des entraîneurs man la fi yàlla teg mu neex mu naqari du man nit ku nekk sa xol mooy sa lépp mooy sa gàllaaj te man damaa am yéene si samay mbër damaa am yéene si école de lutte Balla Gaye su ma sañoon tey jii fu ñuy tudd école de lutte Balla Gaye la ñuy tudd numéro 1 moo ma tax di sonn moo ma tax di daj ay coono
aw ma fa fukki dërëm defaluñ ma lu ma munta am kenn joxuma fa lu ma munta am mais dama yéene nit soo nekkee ak ñoom di daj coono ak ñoom ngeen bokk même liggéey bi da nga leen di yéene maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp ndam te ndam lii nag neex na torop de ndam yi ma am ni démb neex na ak yi weesu yëpp neex na ndax bari na macha allah mais il fallait Balla Gaye 2 daan combat mook Tapha Tine mu gën a neex te maa ngi koy ñaanal si barke alxuraan si barke yàlla mi nga xam mooñ sàkk yàlla na ko yàlla dooli sutura Omar yàlla na ko yàlla dooli sutura yàlla na ko yàlla dooli sutura may ko ndam le 21 ndax su daanee boobu la ñuy xam ne école de lutte Balla Gaye ñu ngi liggéey maa ngi digal booy yi muy Gàkko 2 Youssou Thiat Daouda Fall ndigal Ablaye Ndiaye Lo Karim Dugar Pël Jaw de Ladior ñoom ñooñu nga xam ne tey jii amaana xëy na bébé Garga ñoom ñëpp nañ dem nañ ñëw soutenir seen mag te xam ne ñoom ñëpp seen i combat jeex na ñoom ñëpp daan nañ mais daanu Balla Gaye moo gën a mooy daan Balla Gaye bëre daan Tapha Tine mooy ëpp impact nañ ko jàppale soutenir ko xale bu ci ne bul xaar mu wax la dara foo xalaat ne soo fa duggee lu ko may ndam wala soo ko defloo lii mu def ko ndam am ko sant ko mu def ko waaye maa ngi fépp man école de lutte Balla Gaye laay topp ma kenn topp ma Balla Gaye topp ma Sa Thiès topp ma Youssou Ndour topp ma Thiatou Daouda Fall topp ma kenn xam nga man la laay daw intérêt école de lutte Balla Gaye muy nañ réussite am nañ am ndam ndax tey jii ndam li tey jii ku ci tudd heure bu ko école de lutte Balla Gaye amee mu neex mu naqari dañ ma siy tudd dama ci am wàll kon maa ngi ñaan yàlla na ko yàlla suturaal yàlla na ko yàlla kàttanal yàlla na ko yàlla may ndam le 21 incha allahu rabbi. kontaan naa ci yow. maa la gën a kontaan di ñaanal ñëpp jàmm di ko ñaanal ñëpp encore une fois di ko ñaanal sama yaay maa ngi koy ñaanal jàmm ak tawféex sama sëriñ sama xarit di ñaanal monde entier di baaluwaat ñëpp àq di baal ñëpp àq tey la wax naan mbëri nag lamb ji yomb na secret bi leen la rek joxel sa bopp entraînement la rek sëriñ seeg ñaan géegéey Papa Dio démb am na benn sëriñ boo xam ne ni biñ préparé ak Gàkko 2 ba ñuy waaj a pare mu woo ma ñëw lii ma la wax Gàkko 2 mu ngi may dégg mu ne nee na Gàkko 2 jekkul quoi jekkul su duggee ci digg géew bi na daaneel boppam ñetti yoon bi ma ko xam ma ne ko waa baax na Gàkko 2 mu ngi ñuy xool bu ñëw dama kii lu mu wax ma wax ko mu reetaan ba reetaan da koy continuer li ngay def ndax du ma ko gaan dama naan ko waa baax na rek ana Gàkko 2 ana ndigal te nii la ma ko waxee ne ma ndigal sax làmbam tamit daa tax suuf fi mu ne nii ana loolu sëriñ si dëgg la dañuy ñaan dañuy def lépp liñ gis rek la ñuy wax mais yàlla moo yor gis-gis bu wóor bi ak entraînement bi sunu borom da ngay sabab lu nekk ci mu xëy na li nga bëgg loo ci am as ñaan tuuti yàlla jàppale la maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp jàmm encore une fois di ñaanal ña fa nekk ñëpp te am combat sunu borom dolli sutura may leen ndam maa ngi leen koy ñaanal bu baax a baax ndax le 13 bii rek maa ngi nii amaat 4 combats ci benn jour Lamine Golo numéro 2 Papa Yanda John Kara Maguette Seck Boy Niang 2 maa leen ñaanal yàlla na leen yàlla suturaal ñoom ñëpp may leen ndam bu sedd guy maa la gën a kontaan. ino kay na yoon fa yirim